boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen ne may Koro Baol Média. boutique yu Khelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Khelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25. trop tamit waaw kenn xamul looy def ndax tàngoor boo rek tàngoor ak ndogalu bon métti na dëgg yàlla sonn naa de wala démb de yàlla mu ko am tey waaw day wax dëgg yàlla waroon naa oo Salimata ba xam fu mu toll waaw waroon naa ko woote fu mu toll ndax yëf yi métti na trop mbayal na moo may oo sax woote bi yàlla gën bu nit moo may oo waa allo waaw kooku Sali na nga def yaa ngi am jàmm na waa kër an sa yaay ñoom waa ñëpp jàmm man léegi laay jàmbat di wax ne teema oo Salimata faral ma dégg téléphone bi sonné ndeke yaay oote waa kañ ngay ñëw nag tey ngay jóge dëkk ba ñëwal rek ay waa doom ñëwal bu ñëwee rek jàmm am de coono bi ma nekkee yow rek yaa ko mën a dindi sonn naa sama doom sonn na te mënuñu ci dara ndax danoo nekk koo xamee ne daal jeeg bu doy waar def lu baax du ko wax waaw waa kon baax na maa ngi lay xaar soobee yàlla merci waay wax nga dëgg bëggoon naa laa jéggulu nag awa keroog xale yi niñ leen fekkee foofu nekkati yoo kumba mii moo ànd ak Moodu mii ci kër gi doomu nijaay ji nga xamante ni dafa ñàkk jom kenn yaru ko ci koor nekkati yooyu su ma génnee rek mu invité ñaari xaritam yooyu di fi ñëw di efaa ñuy ànd def ay mbaxal yu kenn xamul man loolu ku ma ko waxoon du ma ko gëm ndax kumba mii def naa ci ñoom yar boo xam ne defoon naa loolu du ko def waaye xam nga rek ñax gu wow day lakk-lakkaale gu tooy gis nga yàmm bu ne tey yi junu moom yi mal dara moo tax doomu aadama da ngay tey rek ci xale yi nag ñoo ci xam nga moom dëkkandoo jàmm ci gën waaye boo ñëwee rek xam nga bëgg dal sama doom keroog koy tàngoon naa franchement parlé ci loo xamante ni yow xamoo ba xam sa doom def xamoo defoo te lii laa la ko jéggal bu baax de moom ngay loolu day yéeme mais nag ma ko ginnaaw ay jéggal bu jàmm baax dëkkandoo jàmm moo si gën jéggal ma ko bu baax a baax xale yi ñoom ñooy def loo xam ne seen kilifa yi sax du leen ko def loo àdduna moo amul solo Moodu moom lu ma naqari Moodu ma ko teg maaleykum salaam yow ni nga bëggee si la gis nga awa naqaru maam ci àddina Moodu doomu jàmbur jun ma jural la mu ne ci kër gi gis nga ni mu demee ak sama borom kër bii waaye Moodu dafa doy waar jikkoom neexuma day yàq xale yi
man góor li ma ci xam fréquente ci góor. maaleykum salaam. na ngeen def. maaleykum salaam. fii kër Baye Diop. waaw. ana Baye Diop. Baye Diop daa mel daa xaw a génn. danga koo soxla. waaw dama koo soxla kay. Kumba jox ko baami mu toog daal si toog nii indi ko baami xaaral ma ni la baami nga toog doxee nga naaj de ba sonnoo. déedéet sonn ma daal. dama bokk fa nga jóge. ñu ñëw fa. foo bàyyi ko. man de Dakar laa bàyyi ko. Dakar Ndiaye jël na Dakar. waaw. ndeysaan. yéen a ngi ci jàmm. naaj bi tàng na di. tàng na lool na ngeen def ak seet seet da bi. ngaa doxee naaj sax. waaw doxee naa naaj kay. laay tegal ko baami yéen a ngi ci jàmm. daal si toog nii. na ngeen def ak coono yi. toogal ni xam naa léegi tamit ñëw. alhamdulilah. arikalla. soxna daal ak jàmm waay. ana soxna ak Baye Diop moom. maa ngi nii. moo ngi nii. ah yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. man de damaa jóge woon Dakar jëm dëkk ba xaw a guddee ma ne naa fi jaar fanaan ba suba. loolu baax na. bala maa heure ndogoo. mbokk Baye Diop nga ko. waaw mbokkam laa. waaw. ndeysaan. yéen a ngi ci jàmm. ci jàmm kay. arikalla. Arikalla. jàmm rek. naka koor gi. koor gaa ngi nii rek Baye taal. Diop de xam naa léegi tamit war a ñëw. waaw Baye Diop de gëj naa koo gis. ana waa dëkk ba. waa dëkk baa fa. fa nga jëm nii. waa fa laa jëm kay. ndeysaan. fa laa jëm de. mbokk Baye Diop nga. waa mbokkam laa waa. ah yaa ngi ci jàmm. noo bokk ak moom. ah noo bokk ak sama moom. mag la. ah sama mag la. ndeysaan. waaw loolu de baax na moom. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. arikalla. parce que sa tey daa rafet na. waaw teeri xanaa waa xel koom xéwal de ñoo may jox jiw. tey kon xéwal. waaw waaw seen jiw bi de laay xéwal jiw mu daa koy baax dégg. de. ñii de war nga ma see diggante moom. ah dinaa la maa jox ngi jox numéro numéro bala balaa maa muy dem. dem. ana waa nii de baax. waaw dinaa la ko jox. man saa yu sa bëri fii. waaw gis nga ko de. tàngaay bi rek ak koor bi. sama dëkk. waaw sa dëkk ba laa dëkk. ooy faloo ko de moom. saa bu rafet bii. sa dëkk ba de laa dëkk fa laa loolu ko jógee. de yow de ñu ah yow léegi dëkk yeeg fii yem di. yow de wute nga ak sama dëkk borom yeeg bi fii nga xam ne yëpp a yem moom si loolu ba mu jigéen dëkk ba comme kaw kaw. yow kay sa goro bi ñu ñëw fii comme ab xoraan loolu rek comme nuñ koy wax. te dëkk ba la de. moom. ah dëkk ba de léegi ñëpp a kii dañuy defar war a. sadik moom anam sax. xanaa tey daa jiir. day bëgg a miin koñ bi nag. nii la ko ñu ba pare kay. maa mi loolu moom rek. ah déedéet yow moom lu tax ngay wax loolu sa goro. ah déedéet. kii génn leen daam bu gaam boobu nu ñu mel ni moom kii xale la kii meer la. li tax muy seen waaram bu naaj bi nga koy melo noonu meer bee kenn daa bëgg a mel ni moom. su fekkee ne maire yi de léegi ñëpp a bëgg aadina moom maire yi de léegi ñëpp a bëgg aadina. meer boobu moom daa dëng moom. waaw kay gan day yem ci gan ndax kat koo xam ne danga gana ji ci barab nekk fa di jaxase waa kër ga kooku moom rambaaj lañu koy tudde mooy jaxasekat ndax yow ñépp bàyyi nañ la cër ndax gan nga xëy ne nëbbuñu la lu bari ci kër gi danga yëmut palaasu ganit nag waaye boo yemee palaasu ganit nag wax dëgg yàlla mën nga faa nekk ba jóge fa te kër gi du am jafe-jafe bu jóge ci yow waaye parloo moo yàq lu bare bari am na ñoo xam ne tey bu ñu xasee dugg seen kër mag wala seen kër rakk soxna ya nekk fa sa mag yor na ñaari soxna wala sa ñaari magam ci kër gi yor ay soxna yaa ngi ci kër gi wuute da nga cay am koy parlool am koy àndal ak di bàyyi ka ca des te yow doo dara lu gan nga ci biir kër gi da ngay ñibbiwaat sa kër su boobaa kay wax dëgg yàlla da nga war a mën a boole war a mën a waxtaan ndax dañuy wax ne gan sax bu ñibbee dana nettali xëy na bu ñibbee dana nettali lam doon gis ak lam doon kii moom la ñuy wax naan dayfu muxbiru ahlihi wa in lam yusal waaw su fekkente ne laajuñu ko sax itam dana wax la mu gis waaye nag nekk ci biir kër gi di jaxase ba ñëpp yaakamti nga ñibbi te mooy li gën a bari fi toll ni da ngay ne ci kër di gane ñu yaatal la ci kër gi ubbil la seen néeg ubbil la seen lépp ndek yow yaa ngay xool loo wax yow yaa ngay xool koo jaxase kër gi da ngaa fekkoon mu dal da ngaa fekkoon ñu àndandoo soxna yi ci kër gi ñëpp benn lañ defoon seen bopp nga ñëw diviser leen yow indi sa xalaati bopp man su doon mën a yow diw mi di jël sa nangam diw mi di la wax nangam wala diw mi di la def nangam te fekk na diw moom la muy wax ak yow ba mu koy wax ak yow yow it am na kàddu yoo ca waxoon waaye say kàddu du génn yow gan gi say kàddu du génn la diw wax rek loola ngay wax gis nga nit ki bu ñëwee di la rambaaj ne la diw nee na jàppal na ko yow loo wax ndax diw nekkutoon di wax moom kese muy déglu déedéet bi muy wax moom itam mi ngi wax kon sa ku la ne diw nee na rek nekk yow itam loo waxoon ba ma diw nee nangam yow loo waxoon kon rambaaj baaxut rambaaj mooy jaxase aw nit
nañ koy moytu bu baax yëmu ci gan gi dong de yëmu ci gan gi dong waaye waa kër gi itam nañ moytandiku di jaxasante ci biir kër gi jeeg yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi ak xale yi góor yi nekk ci kër gi wala surga yi nekk ci kër gi nañ fexe ba bennoo jàmmoo kenn bañ a jëw sa morom kenn bañ a wax naka su dul noonu sa morom ndax jaxasekat day yéesale ay xol te buñ la yaatalee ci kër yow it waroo tas kërug jàmbur xëy na ku góor ki moom li muy toog bariwut la muy nekk ci kër gi pour mën a régler këram bariwut guddi ba guddi lay ñëw ci kër gi waaye bu ko tasal këram gannaawam soo mënee ganeel bu sa ngan jeexee nga delluwaat fa nga jóge woon waaye sama kër maga sama kër rakka sama kër baaya ne ci kër gi ubale waa kër gi kenn du sañ a wax ku wax nga araftu wan ne man sama kër la nangam ci laa ne déedéet demewut noona ñii nekk ci kër gi ñoom itam ci kër gi lañu bokk nit ki fa muy sëy foofa la moome kenn ëppatu ko sa sañ-sañ yow mii di wax naan sama kër baaya ki ñëw di sëyal sa rakk ji wala sa mag ji kooku moo la ëpp droit ci kër gi ndax yow yaa ngay sëy feneen fa ngay sëy feneen foofa nga amee droit bu dee ci l'islam cadre l'islam ci la ñuy waxe nit ki kër borom këram foofa fa la ëppee sañ-sañ ci kër baayam ndax kër baayam dafay fekkaat ay jabari magam wala jabari rakkam ñu nekkaat fi ñooñee foofu ñuy sëy ñooñu foofu moo doon seen liggéeyukaay kenn ku nekk nag sa liggéeyukaay da nga koy bay ba mu set te bañ a xañ sa moroom mu bay liggéeyukaayam kon nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax suñ jógatee seeti sunu mag yi wala ñu seeti suñu rakk yi wala ñu seeti suñu papa yi ña ñu fekk ca biir kër ga ñu bañ leen a jaxase ña ñu fekk ca biir kër ga ñu respecté leen te xam ne dañuy liggéeyal yàlla loolu moo leen fa indi waaye buñ leen xeeb buñ leen xebet nañ leen jàppale bu baax dimbale leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah. boutique Khelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits efficace ci wàllu wér-gi-yaram moo leen doon may Koro Baol Média.